dal leen ak jàmm l'info yéene kaay naka xëy na dikkaat ci wàllum proposition de loi bi war a criminaliser rek lépp lu jëm ci ngóor jigéen ci réewum Sénégal nataalu Macky Sall naka loxo ba dar gémmiñ mel ni ku jaaxle loolee la xëy fësal Macky Sall naka ci diggante marto beek weñ bi naka moom la nekk ci jamono ji yéene kaay naka Macky Sall ci ab xiini mii ne bu rëy ndax ci jamono joojee naka ay religieux ay association islamique ñoom ñëpp taxaw nañu naka ngir ñu criminaliser li nga xamante ni moo di góor jigéen ci réewum Sénégal waaye naka Macky Sall naka bu fekkente ni dafa rejeté boobu le loi ndax du indiwaat beneen xiini mii na ci ñi nga xamante ni si ñoo bañ rek ñu daganal wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal te moonte de Sénégal boobee naka Macky Sall waxoon na ne lu ñeel wàllum góor jigéen boobee naka nekkagul loo xamante ni si war nañ ko mën a waxtaanee gum lum ci doon li nag ñu légaliser ko wala ñu bañ koo légaliser lokkagul li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaanee loolee tax naka yéenekaay bi di Walf Fadjri ne criminalisation de l'homosexualité Macky Sall mi mu ngi ci diggante safara seeg ndox mi xamut nu muy def naka lobby international waaye itam ñi nga xamante ni ay religieux lañ ak association islamique yu nekk ci réew mi te ñu bëgg rek ñu gàntal lépp lu ñeel wàllum homosexualité ci réewum Sénégal moo tax ci jamono ji naka mbir ma xaw na doon pataas bu tàng ci député yi nekk ci assemblée nationale gestion des recettes des hydrocarbures maanaam rek nañu war a saytoo rek li war a ruusee ci wàllum gaz bi ci Sénégal naka Macky Sall naka court-circuité nañ ko de ndax ñu ëpp naka ci borom xam-xam yëngu naka ci wàllu woowee naka daal dañoo yëkkati seeni kàddu di addu Alioune Tine naka bu Africa Jom Center nee daal privé national bi dañ koo bàyyi ci ginnaaw bu baax a baax Maïssa Babou bu UCAD naka nee na management boobee naka nekkul loo xamante ni ci boole nañ ci ñëpp Souleymane Keita bu UCAD nee na daal du am benn changement ci juróomi at yi ñu dëgmal ci kanam ci réewum Sénégal looy wax nii nag Elimane Kane bu Lex Africa nee na daal ca dëgg-dëgg naka nekkul benn consultation des parties prenantes ngir rek jëm ci ab loi boo xamante ni warees nañ ko mën a taxawal loolee naka suñu naataango yi Sud Quotidien loolee la ñu xëy fësal leneen la Les Échos naka xëy fësal moo di impact bi nga xamante ni Covid-19 am na ko ci programme vaccinal jëm rek ci wàllum cancer du col de l'utérus lu toll na ko 28 724 doses yoo xamante ni boo ko doon xayma toll na ci ñetti milliards suñu koppar loolee naka mujjee naa yàqeet naka kenn jëfandew ko ay waay nee na ndax ñàkk bu ne naka mu ngi jar lu toll ko 120 000 francs diggante janvier ak février 2020 ci jamono joojee naka toll nañ ci 100% couverture vaccinale ci réew mi waaye naka ba Covid-19 bu yegsee ak léegi courbe boobee dafa wàcc ba 40% ci diggante mars naka ba 10% maanaam ñu si bëri ci ñaskan daal dañoo mujjee daw yooyu la ñàkk ndax Covid-19 ci réew mi quotidien dikkaat ci clash bi nga xamante ni ñoo ngi koy amal ci Air Sénégal naka ñu bëri naka ngàññi nañ ko ndax lu ñeel wàllum tardé ak service bu bon daal loolee rek moo ngàllu ci Air Sénégal bi loolee tax naka ñu bëri ci clients yi nga xamante ni si ñoo koy jëfandikoo amuñu satisfaction ci Air Sénégal boobee Sénégal ak yenn ci jiw yu nga xamante ni moo nar a yeew tension bi ci réewum Sénégal naka loolee naka gars yi xam nañ ko ndax président bu COUDIS di kuréel googee nga xamante ni la ñeen tax a jóg moo di dox jàmm réewum Sénégal waaye itam élection yi bañ a am benn xinti xiir di rek loolee naka nee nañ daal président de la république mi nga xamante ni si waroon na mun a leeral débat bi bu yàgg ci lu ñeel naka wàllu troisième mandat da koy def wala du ko def xibaar boobee naka suy naataango yéene kaay di critique moo ko xëy fësal léegi ko yéene kaay xëy fësal naka départ yi nga xamante ni moo nekkoon procureur de la république di Serigne Bassirou Gueye moom naka daal dinay avoué ay insuffisance am maanaam li nga xamante ni da koo tële woon waaye naka loolee naka tax na mu yëkkati yile kat moom Serigne Bassirou Gueye xam ne naka am di Diouf mi ko war a wuutu naka dina corriger bu baax yenn ci rëq-rëq yi nga xamante ni si amaloon na ko ak la mu motalu te procureur de la république nee na daal au bout de 8 ans dafa jot sëkk naka ngir mu aale joxe place bi waajtaayu Noël boobee naka ak la ca aaju Le Soleil yéene kaay naka monseigneur naka daal dinay àddu li jëm ci wàllum vie paroisse bi maanaam ni paroisse bi du ne waaye itam projet bu église avortement pédocriminalité waaye itam violence politique bi nga xamante ni si jamono ji ñëpp a ngi siy teg seenu bët matérialisme ak yeneen i ponk yoo xamante ni si monseigneur daal dina si àddu ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi waajal loolee di Noël waaye Noël googee naka le témoin quotidien xëy na di témoigner ne boo boytul naka du neex ci ñu bëree bëri ndax fond di jëm ci wàllum pandémie bi seeraayu dund gi ak tamit ñi nga xamante ni si moo jëm ci wàllum mbaam yi ni mu ñàkkee ci réew mi Noël les fidèles fauchés comme des rats d'église maanaam daal ñu ngi mel ni ay janaxu jàkka ci jamono ji ndax gisuñu leen loo xamante ni warees nañ see mën a téye ba feet seen feet googee yéene kaay bi ne naka lii firnde boobu le crise nag na ci jamono ji nga xamante ni waa Caritas ñoo fi nekkoon di wàllu yenn ci askan wi nga xamante ni seeni loxo jotewul seen ginnaaw ci xew-xew yooyee waaye naka moom Caritas moomee ci jamono ji moom moo gën a yeeyoon ndimbal Sénégal ci jamono ji dama yaakaar ne dañoo dëgg liggéeyu jaamur ubbil yéene kaay bi di Vox Populi nee na lu jëm ci wàllum faux billet naka lu tolloo ko 2 milliards yoo xamante ni ay euro lañu moom lañu daal dee jàpp niki démb ay waay yéene kaay bi ne réseau boobee naka jàpp leen ca Cambérène ba ñu nekkoon ak nañu leen arrêté naka ñoom ñëpp naka daal dinañ koy fësal waaye naka jàpp leen benn doomi Gana naka ci jamono ji ñoo ngi koy seet ci dëkk bi waaye gisaguñ ko bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoo yoroon faux billets yooyu naka di ay euro war a toll ci 2 milliards ci suñuy koppar source aané lu ñeel naka wàllum jëlib carte électeur yi foofee naka ca Louga ba mu ko méngalee naka jàpp na ne moo ngi dox comme doxinu mbonaat naka ca région bu Louga naka jàpp leen lu tolloo ko naka 2122 carte naka 432 rek la ñu retiré gum bu dee ca commune bu Linguère naka lu tolloo ko 1124 naka jamono jooju 498 électeurs rek ñoo
retiré gum li nga xamante ni si moo di seenu carte mu nekk loo xamante ni si jamono ji nag moo tiital ñu bëri ndax askan ñoom pare nañu ngir jëli seenu carte ngir wote am de. tàggat yaram Aliou Cissé niki tey ji nag la war a siwal ñaar fukki joueurs ak ñett yi nga xamante ni ñoo war a teewal Sénégal ca CAN Cameroun atum 2022 ngir rek ñu xëccal raayum dëkk bi foofee ca Cameroun gannaaw si naka niki benn fan ci weeru janvier ñoo ngi war a dem ca Kigali ngir amal fa seenub séance bu njëkk wiiw gaynde njaay kon nag ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.